باعوا فضولا بذكر الله خالقهم فالنوم في الليل باعوا بالمناجات اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. bismillah. kon mbokk yi ñu fàttali na rek ñu ngi dellu si waat ak yéen ci suñu jotaayu tafsirul quran comme niñ ko baaxoo defee jamono bu nekk rek ci waxtu wi insha allahu taala. xam ngeen ne ba tey rek ñu ci suuratu Ali Imran ñu toll ci suñu dars numéro 6 juróom benneel bi. aayaat yi itam xam ngeen ne rek ñu ngi ci aaya bi nga xam ne ci la ñu mujjoon muy ñaari aay yi nga xam ne sunu borom subhanahu wa taala daf ciy wax lu aju ci xasutu badrin muy qul lillazina kafaru sa tuxlabuna wa tuxsharuna ila jahannama wa bisa almihaad qad kaana lakum aaya fi fi'atayni iltaqata fi'atun tuqaatil fi sabilillah wa uxra kaafiratun tarawnahum mislahum ra'yal ayni wallahu yu'ayyidu bi nasrihi man yashaa inna fi dalika la ibratan lil absar. ñu waxoon ne buñ ci dellusee danañ jël li nga xam ne mooy xasutu badrin insha allahu taala nettali ko niñ ko waxe woon itam xam ngeen ne xasutu badrin dafa am ak njëlbeen ay sabab am ay wàccaay ginnaaw xare bi itam mu amaat ay jeexital yoo xam ne yooyu yëpp waxtaane ko waxoon nañ ne dana yaatu goo xam ne xañ na dañ koy jéem a tënk rek tënk ci itam ñu bañ koo fas ba mu ëpp jéem a fexe insha allahu taala mu leer te itam moo mën a am jeexital ci ki nga xam ne moom mi ngi koy déglu. xam ngeen bu baax ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam màkk moom mooy cosaanam mooy fi nga xam ne fi la juddoo màgge fa itam ginnaaw bi ko yàlla yónnee itam xat-xat yi daal di bari lool ak ñi nga xam ne ñoo ko gëm te ànd ak moom. loolu waraloon ci njëlbéen gi sax am na ñu njëkk a gàddaay ci ndigalam dem xabasha waaye tiwul ginnaaw bi mbir yi di tar lool te bari lool ay jafe-jafe yu bari rek yonent bi alayhi salaatu wasalaam dund ko ba moom ci boppam mu mujj génn gàddaaye Màkka dem Madina. fekk njëkk muy dem Madina itam muy ansaar yi nga xam ne ñoo dëkke Madina ñoom digoon nañ ko ci fat ko ak dëkk ak moom ak jàppale ko itam. taxoon na ba yonent bi ñëwee nekk Madina muhaajiroon yi nga xam ne ñoo ànd ak moom ak ya ko fa jiitu woon ñoom ñëpp rek yonent bi boole leen ñu nekk benn jàppalante gu am solo ci seenub dëkk ak ci seenub liggéey àndin wu rafet. bi ñu fa nekkee ab diir ba toll ci ñaari at ci la xew-xew bi am muy xasutu badrin. li ko waral itam li nga xam ne mooy Abu Sufyaan nga xam ne ci Xuraysin la bokk dëkkoon Màkk jóge woon fa dem fi nga xam ne mooy Sham muy Syrie ngir wuti woon marchandise. ñoom ñëpp nag baaxoo woon nañ ñaari génn yu mel noonu ba amee ñi nga xam ne mënuñoo dem ñoom ñëpp teewul dañuy yóbbante. nga xam ne Abu Sufyaan moom la ñu joxoon seen yóbbante mu nekkoon ki nga xam ne moo jiiti woon
njëgg moomu moo jiite woon yoon woowu àndoon na itam lu toll ci ñeent fukk ci ay góor yum àndaloon ci yoon wi am nañu waxtam fanweer ndax yoon yi buñ koy def itam day laaj dañuy àndeek ñoo xam ne dañ leen di watt ay garde lañu doon yu leen di watt ay giléem lañu yor yu bari yoo xam ne ci lañuy sëf marchandise yi nga xam ne moom lañuy jëndi seen yoon woowu nag yooyu nekkoon yoon wu ràññi ko woo xam ne lañu yóbbu woon ci alal kenn xamul nu mu toll dem nañ ba egg ci di ko lim ci juróom fukki junni ci dinaar ci yooyu jamono lañu yoroon ci ay giléem yi ñu jiitu doon dam bari lool am nañu wax ne eggoon na ci mat junni ci ay giléem yoroon nañ ko yàlla àtte itam bi ñuy dem moom rëcc nañ ci seenub dem ba dem nañu saam te kenn gàllankooru leen waaye nag biñ tollee ci wàññiku ba nga xam ne lañ doon wut nañ ko bay wàññiku yore marchandise mu dul jeex jamono boobu yonent bi alayhi salaatu wasalaam yëgaat seenu wàññiku yëg ni ñi ngi bàyyi ko waat Saam war a dellu fi nga xam ne moom mooy Màkk suñ boroom itam subhaanahu wa taala dikku ni ko na nga jéem ci daje ak ñoom dogaali leen te xam ne ñun yàlla dig nañ la benn ci ñaari mbooloo yooyu benn mu dajeeg njëgg ma ñu not leen jël la nga xam ne mooy alal ja ñu yoroon dolli ko wala bu ñu dajewute njëgg ma itam mbooloo ma nga xam ne ñoom la ñu dajal te war a xeex ak ñoom suñ boroom dig ni ko ngañaay ci seen kaw moo tax mu waxoon ne fa inna allaha qad waadani i'da taifatayn yàlla dig na ma benn ci ñaari kuréel yi sunu boroom it indi na ko ci alquran wa iz ya'idukum allahu ihda taifatayn annaha lakum teewut wa tawaddoona anna xayra zaati shawkati lakum takunu lakum waaye wa yuridu llahu an yuhiqa alxaq bi kalimatihi wa yaqta'a daabira alkafirin te sax booy xool looloo gën li ko fàttalikul bi la sa boroom di dig benn ci ñaari kuréel yooyu ci ne da ngeen ci am benn annaha lakum teewul nag xam ne yéen li ngeen doon mébét mooy daje kuréel ba nga xam ne coono ni wucc muy daje woon ak njëgg ma muy mbooloo mu néew ngeen mën leen noot nangu ko wa tawadduuna anna xayra shaati shawkati takunu lakum waaye nag yàlla mi leen dajalee xare ba moom dafa namoon yëkkati dëgg rek ak daanal kéeféer te loolu moo gën wa yuridu llahu an yuhiqa alxaq bi kalimatihi wa yaqtaa daabira alkafirin bi nga xamee ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam jàpp naa génn itam daf ko yëgal jullit ñi te leen yëg naa ne Abu Sufyaan wàññikoo na Saam di dellu Màkk te ñoo génn daje ak ñoom yàlla dig na ma benn ci ñaari mbir yooyu danañ dajeeg ñoom ci nangu la ñu yor muy njëgg ma dolli ko ci suñu alal wala bu ñu dajeeg ñoom ci xeex ak ñoom it suñu borom danañu dimbali ci seen kaw waaye booba taxutoon nag ñu foog xeex dëgg-dëgg taxoon na génn gi itam yenente bi wowul mboolem jullit ñi ñëpp daa woote rek woote koo xam ne amul ngànt rek te mën a dem mu dem ba tax na am na ñoo xam ne amoon nañu ngànt ba loolu bokkoon na ci la leen tee dem ñaareel bi xamuñu woon ne ci dëgg-dëgg dañuy xeex kon ñu am pas-pas te am pastéef desoon nañ fa demuñu woon ci xare ba te fekk jàmbaar lañ borom yi pas-pas lañ borom yi pastéef lañ waaye dafa tolloog booba ñoom xamuñu woon ne xeex dana am ñaareel bi itam xañ na jàppoon nañu am ngànt bu mënuñoo génn teewul nag mbooloo moom fu mu nekk rek dana am benn yoo xam ne moom wax dëgg ca dëgg-dëgg rek ñoom ñu setut la ñu doon nga xam ne ay naafiq la ñu doon loolu moom am na ci du ñàkk
dana feeñ ci yenn béréb yi waaye kon la génnoon ci julli ñi ñoom la ñu lim ci 313 ci lim yi nga xam ne moom la nit ñi faral di gën a wax muy 300 ak fukk ak ñett teewul sax am nañu wax daysun ba am ñu wax xaysun am nañu ne 300 ak fukk ak ñeent am ñu wax sax fukk ak juróom waaye wuute wuñ ci ne nag moom diggante maanaam fukk ak ñett ak fukk ak ñeent ba ñaar fukk daal am na ñu koy wax waaye daal eggul ci 340 lu mën a xew rek lim ba moom taxu ko am solo 300 rek lu tegal rek la teewul nag yonent bi génn na ci fagariku ndax maanaam ginnaaw da ngay doog yi am mbooloo te mbooloo ma ngay doog lu néew ay góor a nga ci te yor nañu ngànnaay kon génn ñu ci loxoy neen waaj nañu waaye nag lañu dajal nag waaju ñoon waajtaay wu mel noonu ku ñu wax Umar ibn Maktum la bàyyi woon wàllu julli ga muy jiite mbooloo mi dénkaane li mu war a dénkaane ñenn ñu nekk ak lim leen sant ci mbooloo ma nga xam ne ñoom ñoo fa des ànd nañ ci des génn ñetti drapeau yi mu yoroon benn bu weex bi mu jox ko Mus'ab ibn Numayr bokkoon ci Banu Abdiddar ñaari drapeau yi ci des bu ñuul la yu ñuul lañ benn bi mu jox ko Ali ibn Abi Talib bi ci des mu jox ko kenn ci ansaar yi ñi nga xam ne ñoo dëkk Madina te ànd ci mbooloo mi ñoo ci ëpp sax 313 yooyu ñi ci nekk ay ansaar dëkk Madina ñoo ci ëpp boo ko xaajoon ñetti xaaj daa nekk ñaari xaaj yëpp mën ngaa wax ne ay ansaar lañ bi yàlla àttee ñu génn itam defe naa ci juróomeelu fanu koor gi ci la ñu génn waaye nag jëmmi xare bi moom moo tolloog fukki fan yi ak juróom-ñaar bi ñu génnee yàlla àttee dem nañu ba Badar foofu nga xam ne fi la xare bi amee woon mooy béréb la boo xam ne dafa bari woon ay siyaan ay bëti ndox ñu koy wax ay teen mel na ne looloo tax sax ñu koy tudde Badar Abu Sufyaan mi nga xam ne moo taxoon yonent bi alayhi salaatu wasalaam jóg moom it mel na ne am na xibaar ci yonent bi yëg na ne yonent bi génn na ngir moom ndax loolu doon na ko fogoru di ko bàyyi xel bu baax doon na ko bàyyi xel ba muy dem gën na ko bàyyi xel itam bi muy wàññi ko ndax ginnaaw ñoom ñoo ko xatal ba génnee ko Màkka mu dem Madina te xam nañ ne Madina ma ngi fay am doole ndax gëm nañ ko ànd nañoo moom kon faaw ñu ragal ne ñoom it saa bu leen yonent bi jekkoo rek dana dal ci seen kaw tax na saa bu koy romb rek romb bàyyi xel lay doon kon ñoom bàyyi woon nañ xel bu baax ci ne yonent bi mën naa génn ngir dajeek ñoom loolu lu mu doon fagaru la di ko bàyyi xel fekk itam am na ci julli ñi ñaar ñoo xam ne bi ñu egsee ci béréb yooyu rocc ko woon nañ ci mbooloo mi ñoom it doon wut ndox biñ demee ba ci wenn tund ñu wàcc seeni gileem yësal daal di dem ci benn béréb ba nekkoon foofu ci seen wet doon fa wut ndox fekk foofu ay jigéen a nga fay doon root ñoom itam ñu jël seenu baag yoor ci biir ngir wut ca ndox mooma waaye nag teewut ñoom it ñi ngi bàyyiwaale xel ndax ñaari jigéen ñooñu nga xam ne ñoo fa nekkoon dañoo mel ni ku coowoo ci ay kàddu mel ni kenn ki dafa yoraloon moroomam xaalis dafa yu ko di ko moroom ji poñe nag sonal ko ci danga may fay benn jigéen ci ne ko léegi da ngay bàyyi rek danaa la fay. Abu Sufyaan mi ngi ñëw te bu ñëwee rek danaa lijjanti ko fay la boobu ñu ngi koy wax ne ko njëgg mi léegi mu egsi te bu egsi ci béréb bi danaa lijjanti fay la te boobu Abu Sufyaan moo jiite njëgg ma loolu bi mu ko waxee Bas-Bas ak Adi moom nga xam ne ñoom ay jullit lañ booba ñoom ñu ngi dégg ñaar waxtaan wi ñaari ndaw yooyu di waxtaane maanaam loolu jigéen bi wax morom yi ñoom dégg nañ ko dégg giñ ko dégg nag tax na ñu xam ne kon Abu Sufyaan moom soreetut
ñëw gi ñu wax ne toll na ci wàññi ko di ñëw dëgg la te itam mel na ne soreetut kon ñoom loola rek daal nañ ci jële xibaar bu am solo delloowaat ko ci jullit ñi ñu yëgalaat ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam tax ñu ne kon nañ gën a bàyyi xel te xam ne ñoom soreetuñ waaye noonu ma ko waxee rek ci Abu Sufyaan moom it ni muy bàyyee xel mbir yi tax na bi mu egsee ci béréb boobu fi nga xam ne fi la ñaari jigéen ñi doon waxtaane daf leen a laaj ne leen ndax fii gisagu leen fi benn jeexital gisu leen fi lu mel ne ay nit wala yu mel noonu ndax moom it fu mu toll day laaj bu egsee ci siyaan yooyu ba laajte moom itam ku ñu wax Majd ibnu Amr moom la laaj Majd ibnu Amr moomu ne ko nun day xanaa fii su amee luñ fi seetlu daal am na ñaar ñoo xam ne daal waroon nañu seen gileem ba ñëw ci tund woowu ñu yësal fi ab diir ginnaaw bi lañu waraat daal di dem ñooñu de loolu daal jot nañ ko fee gis waaye seetluñ fi leneen fekk loola moom ñor na ko ndax lu mel noonu tax mooy laaj Abu Sufyaan daal di dem ba foofu ñu ko wax fi ñu yësaloon mu egg gis ne gileem yi jot nañ faa nefere mu daal di jël nefere gileem yooya daal koy moqar ñi ci loxoom bi mu ko moqar ñi daal di gis saali tàndarma yi doomi tàndarma yi ci biir nefere yi xam nga du rees mu daal di xam ne kon ñii ne woon fii nii Madina lañ jóge ndax booba ñoom xam nañ ne Madina rek moo am ay tàndarma kon gileem yi lekk ci tàndarma ji bam rees nii gileem yi dëkk Madina képp la mën a doon Abu Sufyaan loolu moom it mu daal ciy jëlee xam-xam bu yaatu daal ci yeewoo itam xam ne kon yonent bi moom mi ngi koy wër daal ne moom yonent bi moom xam naa ne mi ngi may wër moom xaw ma nag fu mu toll waaye mi ngi may bàyyi xel ndax yafal bii moom xam na ne gileem yi Madina lañ loolu nag daal koy yee tax moom it mu daal di wàcc aw yoonam wàcc googu wàcc yoon yi sax moo ko tee dajal yonent bi te it li tax mu mën a wàcc yoon yi mooy xibaar boobu mu jot ba xam ne yonent baa ngi koy tëru loolu tax mu daal di wàcc yoon wa nga xam ne mooy yoon yi principal yi waroon a jaar nga xam ne bu fekkoon na jàmm rek ci xew fa la war a jaar da ko daal di wàcc jël witoog càmmoñam leeru ndox mi daal di jaar noonu ngir dem loolu tax na ñoom yonent bi ñëwit fi ñu ko doon foog ak di ko fëtoo da koo moy waaw yéegul ci suuf la jaar ne ñu daal di dem moom it ndax xibaar boobu nga xam ne jot na ko loolu mooy sababu saa bi nga xam ne moo am ba tax Abu Sufyaan ñu ci biir ak njëkk muy marsul ba tax yonent bi ko jégul ak moom xanaa wëlbati ko dajeeg Quraysh bi nga xam ne ñoo génn ginnaaw bi ba tax xare bi nga xam ne am na daal di am li ma jot a wax nii nag mooy li tax yonent bi génn ak mbooloo mi mu àndal génn ba egsi fii nii ngir doon tëru ki nga xam ne mooy Abu Sufyaan ngir nangu lim yor yàlla dogal mu rëcc Abu Sufyaan moom itam yàlla def na ginnaaw bi mu jënd tuub li def ci dundam mu jënd tuub ma teel koo bàyyi lu xel ndax ab jullit moom daa mën a mere lool ab yéefar ba nga xam ne tudd gi ma koy tudd xañ na mënees na koo teel daal di tàmbalee rëbb ka am fuñ koy teg te fekk ñu dana baax ñu xam ne ginnaaw bi mu jënd tuub doonte ko sax ay mbiram moom xaw naa xoromu lool waaye rek teewul rek daal ginnaaw bi ab jullit la yonent bi itam kon ñu leeral génnam gi itam dara ci am solo ndax bi muy génn wax naa ne ci 300 noonu la mbooloo mi toll liñ yoroon ci ay fas tam waxoon naa ne ñaari fas rek lañ yoroon te kenn ku ne xam na ne bu fekkee xare daa am njariñul fas ci biir xare ñëpp xam nañ ko waaye ñaari fas rek lañ yoroon benn bi Zubayr ibn Awaam moo ko moomoon te itam moo ko waroon bi ci des Miqdaad moo ko yoroon ay giléem nag mu amoon nañ ci lu toll ci juróom-ñaar fukki giléem waaye kenn ku ne xam ne ne 300 ak lu tegal juróom-ñaar fukki ci giléem doyu leen ba tax na juróom-ñaar fukki giléem yooyu dañ ko doon toggoo ndax Madina ak Badar daa sori lool dañ ko doon toggoo da ngay gis giléem koo xam ne 3 nit a koy toggoo
daanaka giléem gu ci nekk rek ñett nit ñoo koy toggoo bu kenn waree ba mu yàgg mu wàcc jox kenn mu war ba mu yàgg mu wàcc ba ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam sax ci toggoo googu ci la bokkoon giléem gi nga xam ne moom la waroon doon na ko toggoog sayidna ali radiallahu anhu ak keneen ku ñuy wax marsad sayidna ali ak marsad ibnu abi marsad ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam ñoom ñoo bokkoon genn giléem gu ñu awante ñoom sax ci seen wormaak taxoon na dem nañ ba mujj bëgg a bàyyee giléem gi yonente bi ne ko daal yow rek féetiwoo ko ñun danañ mën a dox waaye loolu taxul yonente bi nangu ko daa wéy rek di toggoo ak ñoom boo waree ba dox distance bi mu war a dox rek wàcc ci keneen war ku mel ne Aboubacar Siddiq moom itam moo ko Abdourahman ibn Awf ñoo doon toggoo seen giléem ak ki nga xam ne mooy Omar ibnul Xataab ñoom ñett ñoo bokkoon giléem ku war ba yàgg rek mu wàcc jox moreem ndax sore waayu béréb bi ak niiw war a waay kon jikkuñu woon dëgg-dëgg ngir xeex bi nga xam ne moom lañ dajal ci seen kanam lii ma jot a wax nii nag ak tàmbali rek la ci njëlbeenu mbir mi ci ni yonent bi génne ba ni mu demee foofu nga xam ne mooy Badar kon dana baax ñu dem Màkka xool ñoom Abu Jahlin niñ jote mbir mi niñ ko déggee ak biñ ko déggee réaction yi nga xam ne def nañ ko ndax kii nga xam ne mooy Abu Sufyaan bi mu gisee loolu ba xam ne yonent baa ngi ko topp dafa daal di yónni ndaw lu ñuy wax Damdam ibnu Amr moom la yónni na mu ko yónnee ak moom moo yónni na mu demee màkk ak na mu leen joxe xibaar ba tax ñu génn yooyu yëpp moom itam xam ko baax na kon buñ ñëwaatee ci jotaay bii rek danañ leeral ni nga xam ne la ko Abu Sufyaan yónnee ak ni mu demee màkk ba tax waa màkk génn ba daje googu mën a am insha allahu taala kon danañ ci dellusiwaat ak yéen ak kay jërë ngeen jëf. bu fekkee ne yaa ngi soog a seetaan suñu vidéo xamal ni kat ci chaîne bi vidéo am solo rek la ñuy def kon abonné wul gaaw activé cloche bi comme ça vidéo bu ñu dugal rek da nga ko am ci sa YouTube directement wasalaam. بخدمة أو بحب أو هدية